jëf njiitu réew mi yëngal na magistrature réew mi ba yéenekaay yi ci réew mi di ca yënguwaale yëral xët mu njëkk l'Observateur ci réunion conseil supérieur de la magistrature bi ñu doon def démb fa la ñu jëlee ay dogal yu bari jëm ci indi ay coppite yu bari ci kilifa yi jiite justice bi ca dogale yéenekaay bi nee nañu bokk na ci Ousmane Diagne mi ñu jëlee ca parquet général teg fa Ibrahima Bakhoum bokk na ci Abdou Karim Diop mi ñu def léegi procureur de la République mu wuutu fa Amady Diouf moom Amady Diouf ma nga léegi ca cour d'appel bu Ndakaaru Ousmane Diagne ma jiite woon parquet général l'Observateur ne nañu yóbbu nañu ko cour suprême l'Observateur yamu ca ne mi ngi ñuy gën a xamale ak procureur de la République bu bees bi di Abdou Karim Diop Sud Quotidien bind ne Macky Sall séddale waan na carte gi coppite yi am ci magistrature bi ni ko Le Quotidien gisee moo di yow demal toog fee yow kay toog fii Le Témoin ñu feelu ko di ñu wax ne yëngu-yëngu yu rëy am na ci magistrature bi Vox Populi nañu Amady Diouf ma ne woon procureur de la République jugee na ca parquet teere ji cour d'appel loolee ginnaaw at ak ñetti weer yu mu fa def l'info nañu ci xët mu njëkk Macky Sall chamboulé na juridiction yi Walf Quotidien ne ko juridiction yi mu di magistrature bi salfaañoo la ñu def magum chamboulé duo Ibrahima Bakhoum Abdou Karim Diop léegi ko jàpp na ne li tax président Macky Sall teg ko moo di ngir mën a jàmmarloo ak yi xew ci réew mi maanaam pour faire face l'état fera face kaddu président national la ci xët mu njëkk Soleil national yéenekaay bi nañu démb la ko wax ca diwaanu Cambérène ba mu fa demee doon gane ji xalifa général des Layènes ci jamono ji ñuy waajale 143e édition appel bu Seydina Limamou Laye Al Mahdi source waa nañu mer mu rëy la fa wane démb moom jiitu réew mi Macky Sall dafa mel ne la xewoon keroog ca Mbàkke ak Touba ci manifester ya fa waa Pastef doon def loolee marqué na ko moom président Macky Sall ne ñu ci yéenekaay bi réew mi duñu fi bàyyi kenn muy def lu ko neex te dara du ko ci fekk duñu nangu it yi xew ci yeneen réew yi di xew fii ci réew mi mu ne état bi mënut a def kër gu nekk mu dugg fa di yar nit ñi loolee waree fa way jur yi la ci biti nag lu fa waay def lu deful bu boobaa état bi dana taxaw jëflante koog yow Les Échos nañu démb ba mu demee ca Cambérène nit wax na ci li ñu naan islam radical nee na loolee duñu bàyyi muy am ci réew mi l'islam bi réew mi xam muy yàgg fii jig réew mi l'islam boobee danañu def suñ kemtalaay kàttan ba xaddu ca dam la Sénégal nañu dolli na ci ne l'islam bi ci Sénégal tarixa yi ñoo ko ŋànk kilifa diine yi dañu ciy waggar di liggéey l'islam bi lu nekk di ko taxaw fu nekk kon duñu nangu kenn ku leen di manqué respect fa mu ko waxee di ca Cambérène la fay xew tey ak suba di 143e appelu Seydina Limamou Laye Al Mahdi journal Bës Bi Le Jour moom la xëy direct news fekk si ko ci di wuyoo moom it laay mi ngi ñuy nettali histoire bu yéeme bu Seydina Maam Limamou Laye Muntazar l'Observateur mel ne ko naan leen du ngeen ma ko dàq moom it xëy na dellu si ak ñun ci njàngale Maam Seydina Limamou Laye nitu yàlla bi joxoñ géej mu randu tuuti dem ci journal Le Témoin waxtaane wàllu politique président parti PLD ànd suqali di Omar Sarr moo fa nekk moom ministre mii nag séewalo si journal bi nee nañu solal na robbub avocat majorité bi Alliance des forces de progrès di AFP parti Moustapha Niasse bi seeni mbir mi ngi ci xët mu njëkk journal L'Info yéenekaay bi nañu ginnaaw Saint-Louis Kaolack Mbour Guinguinéo waa Kaffrine ñoom it tànn nañu Alioune Sarr investir ko def ko candidat AFP ci élection présidentielle yi 2024 yi ñu jëm délégation départementale bu Kaffrine ñoo doon def keroog dimanche ab assemblée générale ca Nganda fa la ñu xam le ne AFP mënut a ñàkk bokk ci élection présidentielle yi 2024 yi te ñoom ki ñu jàpp ne moo war a doon candidat bu parti AFP ci yooyu la élection Alioune Sarr la waa ji Fall toj na fi ubbi l'Observateur M Fall fanweeri at ak ñett laam ma nga dëkk ca Kees yéenekaay bi nee nañu dafa am benn gel bu ñu naan NDMF moom ak gel bi génn nañu ñaari at waaye waa ji dafa njort ne gel bi da koy trompé tax mu jël otom bàyyi ba femme bi taxaw mu mbëkk ko